mbokk yi jërë ngeen jëf tey nag ñëwaat nañ fi nga xamante ni mooy cité Djily Mbaye seet si kilifa gu yàlla may ci wàllu ñaan muy sëtu Alboury Ndiaye di Cheikh Waly Ndiaye ñu gën koo xam ci li nga xamante ni mooy ñaan yàlla waaye nag muy doomu séeréer di fajkatu cosaan di ñaankatu yàlla di borom baatin di boromi tuur dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi ñuy seetaan ñu soog a dugg ci waxtaan yi sëriñ bi ñu ngi lay nuyu. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah dégg ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi am mbégte ak kontaante ci ñëw bi ngeen ñëwaat fii di nuyu suñ mbokk internet yi di ñaan yàlla liñ fi nar a waxtaanee mu doon njëriñ ñeexal askan bi yëpp macha allah. Cheikh Waly ma bëgg tey ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr parce que mbir bi nag dem nañ ba mel ne affaire waaso ak affaire xeet tàmbali na ci dugg gis nañ am ñu jug ne ñoom ñooy sëriñu waa Casamance. boobu ba léegi nag dégguñ ñu taxaw ne moom mooy sëriñu ki nga xamante ni mooy Adji Sarr waaye loolu ca kanam lañ ciy waxtaan sëriñ bi dama bëgg ñu waxtaan ci wàllum rab ci doomu aadama parce que nit day jékki-jékki toog ba ci yàgg ne rab daf koy yàqal am ñu wax ne rab mënta ñàkk ci doomu aadama ana loolu la nga ci tontu. alhamdulilahi rabbil alamin loolu mun nañ cee tontu rab moom yàlla moo ko bind moo bind nit bind jinne yi ñoom ñu nekk ay mbindeef mun na nekk ci doomu aadama nag mun na koo lor mun na koo bañ a lor waaye li ëpp ci moom dafay lore rab mën naa lor doomu aadama ba xañ ko li mu waroon am du ko am lu demee ni wàllu wërsëg wala xañ ko lu demee ni wàllu wér-gi-yaram wala wàllu jëkkër wala wàllu jabar wala wàllu njaboot loolu yëpp rab daf koy def macha allah alhamdulilah yàlla dimbale nañu ba nga xam ne dañ koy liggéey fii bu baax a baax ci ku rab jàpp soo ñëwee danañ ko xool suñ ko xoolee nekkee rab moo la jàpp ak bi yim la jàppee ak yoon bi muy ànd ak yow am nañ yoon yoo xam ne foofu la ñuy jaar ak yow macha allah comme li ñuy wax rek ñu ay doomu séeréer lañ séeréer suñ koy jàngal xam-xam xeex lañ koy njëkk a jàngal moo tax wàllu rab boobu macha allah yàlla dimbale nañu ci ñun dañ ci faj ñu bari macha allah. mais sëñ bi est-ce que rab tamit mën na tàggalikoo ak doomu aadama. waaw loolu moom mënta nekk parce que rab nit ki rabam yàlla daf koo bind mu ànd ak moom koo gis rek am na taqaneeru rab boo xam ne mooy ànd ak moom lay ñëw rek mu baax wala mu nekk lu bon su nekkee nag lu lay yàqal la soo ñëwee sëriñ bi su ko xoolee ñu xam ne kii rab a ko jàpp tey ji mën nga nekk góor nga ànd rab boo xam ne daf lay protéger am na góor goo xam ne du sang du takk du def dara nit koo xam du takk mais lu ko nit def rek du ko jàpp wala lu ko nit def mu dellu ci yow wala lépp lu mu bëgg a dugg yàlla dana ko wan ci gént rabam dana ko wan wala lépp luñ koy fexeel rabam dana ko wan mu gis ko kon kooku rab bu baax la waaye am na koo xam ne safaan la am na góor ñoo xam ne tey ji rab jàpp na leen ba nga xam ne mënuñoo am soxna wala suñ amee soxna duñ mën a ànd ak ñoom rab dana leen di masturbeloo seen bopp ba nga xam ne dem nañ ba néew kàttan rab mun na laa jàpp it yàq sa wërsëg loo dugg du sotti loo téye mu tasaaroo lépp loo waroon am doo ko am kon boog mun na ànd ak yow waaye nag su nekkee daf lay lor dañ koy dindi defar ko ba mu baax ba nga xam ne yow dootu la mën a lor waaye nag su àndeek yow bu baax nag boobu moom jartalaal macha allah. Cheikh bi ma bëgg ñu waxtaan ci gàllaaj goo xamante ni xam naa ñi may seetaan tax xam la ñooñu gàllaaj gi soxal na leen muy samp nit parce que tamit léegi dañuy gis nga ànd ak léeg-léeg kilifa goo xamante ni amaana mën na dëkk Sénégal amaana mën na bañ a dëkk Sénégal nga ànd ak moom mais doo ko sangee fii ci Ndakaaru dañuy gis léeg-léeg nga jiital kilifa yóbbu ko ci àll bi ci seen guy yi di ko sang di ko samp wàllu samp laa bëgg Cheikh Waly nga andi ci ay leeral. alhamdulilahi rabbil alamin loolu moom comme li nga wax loolu lañ ciy liggéey am na njaq yi ñu ciy liggéey mooy ñaari njaq yi ñu ciy liggéey benn bi ci wàllu kaaraange lay dox beneen bi dañ koy liggéey ci wàllu ubbeeku bi liggéey ci wàllu kaaraange mooy bi nga xam ne moom la ñuy booleeg sëru rabal beeg perkaal yeeg ginaar gu xonq gi sangat la ko lépp lu mu fekk ci yow muy rab ak jinneeg liggéey bon daf koy dindi te luy lore dootu deeg ci yow beneen bi tamit mooy li ñuy sampee li ñuy wax ne guy gu garab gi ñuy wax guy gu boo Dakar moom lañ koy liggéeyee ak resu gàtt boo xam ne dañ ko rey ci xew moom lañ koy boolee xambee ko njaq boobu loolu nag pour samp nit la samp nag dafa bëri façon yow mën ngaa samp ci sa biiru mbokk wala nga samp ci sa société wala nga samp ci nguur wala nga samp ci am na sëriñ yoo xam sax dañ leen samp ci seen i biir taalibe macha allah comme li nga wax rek am na yu bëri yoo xam ne mënuñu koo liggéey fii ci àll bi moo tax lu bëri ci àll bi la ñuy nekk suñ demee ci guy yooyu njaq yi rek lañ fay sampee nit ci wàllu kaaraange wala wàllu ubbeeku macha allah.
cheikh bi yow da ngay ramlu wala da ngay seet ci kurus wala ci ndox wala ci ay jalañ wala ay jinne ngay seetee ban façon seet la Cheikh Waly Ndiaye yor. waaw alhamdulilahi rabbil alamin yàlla dimbale nañu ci seet bi gën rek la ñuy def te nga xam ne moom la ñuy yonent bi digal mooy su ngeen di dugg ci mbir da ngeen ko seet ëllëg du ngeen ci am rëccu moom mooy nga istixaaral nit wala tamit ginnaaw gi ram li feeñ na ci nga xam ne dañ koy def ànd ak loolu it jaamu nañ yàlla nit ki di wax boppam mën nga dem ba yàlla yéegal la ci maqaama kashfu nga xam ne di nga gis nit rek nga xam ne kii lii moo nekk ci moom yaa ngi dégg loolu it ñu ngi ci yoonu jaamu yàlla boo xam ne yàlla daf ñuy may loolu léeg-léeg macha allah kon ci côté yooyu la ñuy seet li ñuy wax rek nit moom su ñëwee ci yow pour nga xam jàngaroom foog nga seet ko soo ko seetut mënoo koo jëriñ mu ngi mel ni yow mi dem hôpital soo demee hôpital foog médecin bi consulté la xam li la jot balaa mu lay bindal ordonnance léegi nag loolu moo yàq nit ñi di nga gis ku ñëw dem ci sëriñ dem ci sëriñ nga ñëw mu jox la garab nga gën a wala nga dem ci sëriñ bëgg ne damaa bëgg a sama jëkkër laa bëgg a jubóol mu jox la garab nga dem nga gën a yàqook sa jëkkër su boobaa day fekk ne xoolul mbir mi xamul ban buntu la war a jaar wala it sëgam ca garab yam lay jox macha allah kon seet ñun foofu lañ ci toll macha allah. mbokk mi yow mi nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew moo xam nga am aajo bëgg ku ko faj jokkaloo ki nga xamante ni mooy Cheikh Waly Ndiaye nekk fi ci diwaanu Dakar mi ngi cité Djily Mbaye numéro am 77 461 67 67 77 461 67 67 numéro yi am na WhatsApp sëriñ bi ñu jëm ci làmb ju doy waar muy le 4 avril diggante ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène ale bi ñii nañ jël amul ñii ne jël am na Eumeu Sène moo daan sëriñ bi mbër en tant que yéen séeréer si ñu gis ne seen dëkk cosaan yi mbappat dafa daan am mbër fan lay toll nga xool ko rek xam ne kii làmb jii di ñëw moo ko moom jekk na wala jekkagul ak mbër dañuy bàyyi ba ci jour làmb ñu soog koo samp wala dañ koy samp laataa làmb jee ñëw ci wàllu combat laa bëgg nga andi ci leeral. waaw alhamdulilah loolu ci wàllu samp la li nga wax lu am solo la mbër suy dem di signé ji contrat rek war naa xam ndax man jël naa ndam li wala jëluma ko ndam wala jëluma ndam li loolu nag ci wàllu samp lay tëdd am na mbër moo xam ne mën nañ koo samp juróomi at wala ñu samp ko fukki at ak lu nit mën a def ci àdduna mën a tut koo daan loolu ci wàllu samp la yaa ngi dégg léeg-léeg tamit soppi victoire danay am maanaam nit mën nga di dem jël combat nga gagné combat bi nga dem ba ci biir fekk yoon ya nga waroon jaar bàyyi nga ko wala sarax ya nga waroon génneetoo ko mu soppi victoire wala keneen ki gisal la sarax boo xam ne moo gën a wér benn bekk suukar rek mën na soppi mbir bekk suukar wala benn miisu mburu rek mën na soppi yoon bi nga waroon jaar fekk jaaratoo fa. su ma déggee sa wax kon day mel ne sarax nit ki wërta tëb rek def ko te xoolul ndax lan mooy saraxam. dañ ko koy digal parce que sarax dafay fànk loolu yonent bi moo ñu ko digal wax naa damay wax nit ñi ne sarax dafa baax papa yi yonent bi muy Abdoulaye mi nga yonent moo gën ti mbindeef lan lañ ko jotee woon sarax téeméeri gëlëm te maamam dafa waxoon yàlla su ma amee fukki doom yu góor danaa ci rey kenn jaamoo la yàlla bi mu wantalee ñu xamal ko ne Abdoulaye mii nga war a rey waaye ci biir ay sarax gëlëm nag xar ba téeméeri gëlëm ci lañ ko xamalee ne fi mu nekk nii mën ngaa rey gëlëm yi bàyyi Abdoulaye sëgam kon sarax dafay jot nit dafay fànk moo tax man damay wax ne yàgg naa ko wax seen interview muy ci site bii muy si yeneen site amul benn client bu mës a taxaw mu ne Cheikh Waly wax na ma fay ma ñaanal la loolu mës ta am man la may wax ma ne soo ñëwee ci sëriñ mu ne la fay ma nàngam demal su nekkee am nga fulla ak fayda man amul kenn ku mu sax fay ma su nekkee xool naa sa mbir ma xam ne mën naa la jëflanteeg te yàlla tax mën naa la ko jëflante loo ma jox baax na mais nag su sarax feeñee moom duma ci dugg te sarax génnul parce que sarax li mu war a li muy def ci doomu aadama dafa bëri am na ñoo xam ne seen mbir yëpp sarax kese la suñuy saraxee rek jarut sax ñuy sangot jarut ñuy dem sëriñ lépp luñ tudde mën am na loo xam ne da nga koy seet nga ne suba war naa dem giseeg diw mii kat may gisee lam ma dig war naa ko am ñu seetal la sarax bu baax ñu ne la ñetti mbuusu soow la nga génne ko nga dem mu wax ko même su xelam mi bañ nekkoon soo yeggee yàlla dana def ne dootul bañ parce que sarax bi fànk na bañ boobu mu bëggoon nekk kon boog sarax dafa am solo ci jëmmi doomu aadama macha allah. sëriñ bi ñu gis ne jamono yi ci ginnaaw 3 mois derrière jële woon nañ la fii ci Sénégal yóbbu la ci dëkk boo xamante ni dëkk bu ñu jegale fii ci dëkku Afrique du ma ko tudd te ka la fa yóbbu woon kilifa la woon ca nguuru dëkk boobee lan moo tax mu yóbbu la fa. alhamdulilah ñi ñuy wax rek ñaan yàlla rek ñun wax nañ ne liñ am dañ koy partagé dugguñ ci ngir dañoo bëgg alal wala
ngir dañuy lekk xaalisu nit ñi déedéet mooy li ma waxaat rek man musuma wax nit fay ma ñaanal la mustaam nit su ma ko seetalee même seet musuma wax nit yónnee ma seet ma seetal la loolu mustaam muy Europe muy ci bitim réew soo ma ooyee su nekkee am naa jot danaa la seetal te yàlla tax su ma gisee ne war nañ jëflante amul benn sarax danaa la jox gàllaaj su ma gisee ne am na sarax da nga ko joxe kooku tamit yàlla moo ñu dimbale rek yàlla boole ñu koo xamante nii ne fii la nekkoon ñu jëflante ba yàlla yóbbu ko foofu boole kook ñooñu moom mu boole man moo alhamdulilah bi nga xam ne biñ demee yàlla faj na aajo boobu di waxaat beneen yéen ne ñun yàlla rek moom mooy faj aajo ñun nekkul lépp lañ mën a faj Cheikh Waly léeg-léeg nit oo ko wala nit ñoo ci moom mu xool ko mu xam ne aajoom du fajoo fii mu boole kook ay nit ñaata nit laa booleek ay sëriñ yoo xamante ni sëriñ yooyu la seen aajo fajoo parce que yàlla mooy ki matal lépp man mataluma lépp mun naa faj aajo boo xamante nii ne moo gën a diis lool am aajo bu yomb mu ñëw mu tëma ma xool nekk ci kaneen la war a fajoo parce que ku nekk ak ki la yàlla di boole. kon Cheikh Waly Ndiaye daal mën nañ ne day jaamu yàlla ci li muy def. waaw alhamdulilah ginnaaw loolu ay jaamu yàlla lañ man wax naa doomu séeréer laa suma maam yëpp ay ceddo lañ soo demee jëñal tund bu ñuy wax lageem dig leen fa fekk bu njëkk dañ doon taxaw ñu ne na am du am wala na am loolu yëpp dañ ko doon teg ci xam-xam bu ñuul ay doomu ceddo lañ waaye nag bi lislaam ñëwee daf ñoo defar macha allah tey lépp luñ ci war a def rek jaami yàlla pour ñu am ci yàlla lañ ci war a jiital moo tax Cheikh Waly noonu nga koy gisee benn numéro téléphone la am fa mu dëkk fi la dëkk ma sa dëkk ko oo moom ngay jot direct. parce que loolu tamit jaaxal nañu bëri Cheikh Waly depuis bi nga dëkkee Cité Djily Mbaye ba léegi gisaguñ nga toxu benn yoon benn. daw ma ngir nit kenn mës wax ne man dama jël sa xaalis wala nangam daw déedéet fa ma dëkk maa ngi fa am jàmm tam fa ma dëkk yàgg naa ko wax ay rawaan ña ma fa teg ci diggante géej ak armel la moo tax ma dëkk foofu te loolu yëpp dafa am ay tegtal yu muy joxe yoo xam ne mënuñ koo wax ci télévision bi kon boog liñ la wax rek fa lañ dëkk benn numéro lañ am parce que li ñuy def yàlla moo tax ñu koy def defuñ ko ngir am defuñ ko ngir njubari defuñ ko muy dara bokk ñoo ak sëriñ yi nga xam tey ñu dëkk fii subañ dëkk fee gannaaw subañ changé numéro déedéet yooyu ñun ñoom doxuñ ci yooyu kilifa lañ te it ay doomi kilifa la ñuy denc macha allah kon xam nañu ci réew mi. mbokk mi yow mi bëgg lu leer yow mi bëgg lu ne fang yow mi bëgg li nga xamante ni mooy xam-xam moo xam muy sunguf wala muy reen wala muy xànc wala muy li nga xamante ni mooy xas wala muy takk wala muy fas nga soxla ci lu leer naa ñi jokkooloo kii nga xamante ni mooy Cheikh Waly Ndiaye di jàmbaar di ñaan ko tu yàlla numéro am 77 461 67 67 77 461 67 77 Cheikh Waly Ndiaye nekk fii ci diwaanu Dakar Cité Djily Mbaye Cheikh bi am na doy waar lu xew jamono ji muy mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr gis nga déclaration bi Adji Sarr def démb tuumaalaat ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko am na ñu ne tuumaalu ko li mu wax dëgg la am ñu ne li mu wax nekkul dëgg yàlla rek moo xam Cheikh bi ñu gis ne am na sëriñ soo xamante ni dugg nañ ci def ko affaire xeet ak affaire askan parce que Sonko li koy défendre ci internet dafa bëri Adji Sarr est-ce que loolu wóor na ci moom est-ce que loolu baax na ci moom. waaw alhamdulilah loolu moom kontaan nañ ci laaj bi ñoom ñëpp ay doomu sénégalais lañ coow li rëmbee na réew mi mais loolu yëpp dafa tegu ci mbiru kii wax amul jëkkër kii amul jabar loolu yëpp dafa tegu ci mbiru séq mbiru njaaloo lañ tuumalante te loolu dafa am lu ci yonentu wax ne njaaloo balaa nga koy seedeel nit foog mu am ñeenti nit ñu bokkul fu ñu jógee ñëw tiim ñu seede ko kon boog yàlla moo xam lan moo fa xew waaye en dehors comme yàlla moo xam lan moo fa xew ñun ñëpp ay sénégalais lañ muy Adji Sarr muy Sonko ñëpp doomi réew mi lañ nañ jàpp ñëpp rek ñu uuf leen ñaanal yàlla jàmm am ci réew mi waaye duut liggéey Adji Sarr wala duut liggéey Sonko ni mu amee mbokk noonu la Adji Sarr amee ay mbokk parce que kii mën naa nekk doomu soose kii nekk doomu séeréer kii nekk pël kii nekk nangam Sénégal dafa jaxasoo kii dafay denc pël kii denc séeréer kon lii xaju fi parce que soo demee rek di nga waa kër Sonko mën nañ wax ci mbiru sëriñ loo xam ne dina sotloo mbokk Adji Sarr wala mbokk Adji Sarr wax ci loo xam ne dana sotloo mbokk Sonko su boobaa dootuñ gis fee yi dootuñ gis li xew wala li am lan la mais li ñuy gis rek mooy sotloo mbokk te loolu baaxul ci réew mi te gis nañ li fi jot a am yàqu-yàqu yi ñëpp la yiñ taala gi neexut kenn kon boog na ñëpp nekkaat ci jàmm macha allah te ñoom ñaar rek ñoo mën a yeewi nit ñi Yusufa yontu yàlla Yusufa bañ ko tuumalee yàlla dafa weddi yàlla teggil ko tuumaal kon boog Sonko tuumal nañ ko weddi na ñu ngi xaar yàlla teggil ko tuumaal macha allah. mais en tant que doomu séeréer Adji Sarr di séeréer tamit di sa mbokk ndax bu ñu nee séeréer rek séeréer am na yow Adji Sarr ndax xaar nga ci moom kaaraange
ndax jamono ji wax ji dafa bëri trop. waaw ñàkkuma xaar ci moom kaaraange wax naa la séeréer su juddoo xeex lañ koy njëkk a jàngal soo demee ci àll bi séeréer si yëpp am nañ gàllaaj jigéeni séeréer sax day xam ba dafay def sangat parce que caaxaan nekkul ci ñoom njubadi nekkul ci ñoom liñ xam mooy àll tool yi àll kon lum tuuti rek am na lu ko dénk Xaji Saar man wér na ma sudut moom sudut baayam am na maamam yu doon xam séeréer moom képp koo gis ci séeréer sudut sa baay wala sa maam sa maamaati maam am na ay xamb wala daan na sangat ay xamb kon boog li ñuy wax rek nañ oote jàmm ci ñoom ñëpp ay sénégalais lañ mbir mi mu ngi ci loxo yoon mu ngi ci loxo justice nañ ko bàyyi foofu ñu doyloo suñ justice réew ba lu mu def ñu xam ne loolu la mais mbiru xeet yi daal jarut cee dugal macha allah. dégg ngeen ni ko Cheikh Waly Ndiaye waxee mbir mi bu ñu ko def mbirum xeet ndax Sénégal kat benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar te séeréer bi ak joolaa beeg soose beeg tukkuleur bi ñëpp ay mbokk lañ yow mi ne ci réew mi wala nga nekk bitim réew bëgg sa aajo faju jokkool ak nga xamante ni mooy Cheikh Waly Ndiaye sëriñ bi am na mbir moo xamante ni da nga cee def lu doy waar liggéey ci loo xamante ni ñu bëree ci lañ la gën a xamee sax muy wàllu ngóora tële sëriñ bi tële di mbir mu doy waar nga xamante ni jamono ji mën naa ne xale yi sax ñoo gën a tële mag ji Cheikh Waly ana yan leeral ngay andi ci li nga xamante ni mooy gàllaaju tële. waaw alhamdulilah bëri na loolu li may wax rek sëriñ su bëri dañ koy calmer jox la benn boîte sunguf ñaari fan ñett nga mënal sa baja dootul am ñun moom liñ ci yàgg wax rek bépp boo xam ne duwut bu borom judduwaale soo ñëwee ci ñun dañ koy dindi. danañ la ci jox garab goo xam ne mun ngaa dund téeméeri at teewut ne yow yaa ngi am sa kattan te damay wax ne garab googu sama maam bi koy liggéey mu ngi ci téeméeri at ak lu teg nekkul sax man maa koy liggéey li ma lay wax ci loolu rek mooy sunguf sëñ bi dafa am léegi ñu bëri ci marché yi la ñuy dem peese sunguf man su ma gisee sunguf yi ci marché yi ñu koy jal sax man damay tiit parce que sunguf ni alxuraan di loree di xaatim di loree doomu aadama noonu la sunguf di loree te su alxuraan mun na laa tëj nga gaaw tëjee ko waaye sunguf su la tëjee tijji la yombut bëri na sëriñ yoo xam ne tey jii di nga ñëw garab xamuñu ko ne biddiw bu nekkat garab gi ñu ko war a jox ku nekk ak bés biñ la war a utal garab ku nekkat waxtu biñ la war a utal garab ku nekk ak melokaan biñ la war a utal garab ñetti mbir ñoo ko composé muy xob muy xas ak reen ñett yi am na ci boo xam ne suba teel lañ koy wut balaa jant di génn am boo xam ne foog naaj bi tàng jir ñu door ko am boo xam ne foog jant bi dugg am boo xam ne bés sàngam lañ koy wut am boo xam ne dafa am looy dem nga jëndee ji ko su nekkee nag yow loolu garab bi ànd naag rawaan te garab gu ne am na rab bu fa dëkk dem nga jël garab te fekk li nga ko jox waroo ko koo jox nga sangee ko benn nit mën na koo giirub dundam loolu ñaata nit laa ci faj ñaata nit laa ci ñaanal ñoo xam ne nee nañ bi ma demee sëriñ ba ma joxee sunguf si kat keroog laa gëj a tàggoog jàmm amatuma jàmm sama liggéey yàqu na mënatuma am dara sangat daal bi ma koy sangatu daf mel daf maa dellu ginnaaw fekk loolu ci garab yi la kon boog li may wax rek sëriñ yi nañ dem jàngiwaat li benn kilifa gu mag doon wax ne Sénégal nañ dem jàngi wala ñu noppi moo tax léegi mbiri sëriñ doy na waar sooy xool léeg-léeg sax man ma xaw a raar média tuuti parce que rëmbulement bi daf cee bari waaye nag da ngay am ay soppe yoo xam ne dañ lay oo foo nekk foo nàngam ñu bëri ngay jëflanteek ñoom mooy tax ngay génn waaye daal li may wax mooy yonent bi moo ne ñu ñaandu leen su ngeen amee soxla na ngeen ko ñaan yàlla jox leen waaye ñii ñaan nañ ragal yàlla beneen bi yow miy ñaanlu na nga xam ki lay ñaanal kan la te yi ci des yëpp ay wax la rek sëriñ bi day def lii day def laa day taw day nàngam yooyu yëpp ay waxin la rek sëriñ daal yàlla nga yaakaar kii da nga koo gën a jege yàlla soo xoolee aajo bi mën nga ci dara te yàlla tax defal ko soo ko mënul wax mënuma nga maandu macha allah. sëriñ bi sa kàddu gu mujj ana looy tàggatoo ak ana looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD. waaw alhamdulilah macha allah li may tàggatoo rek mooy ñun ñëpp ay sénégalais lañ yal na yàlla def jàmm ci réew mi suñu réew benn réew waru koo gën jikko benn réew waru koo gën a avancé parce que valeur yi ñu am benn réew amu ko fii la Cheikh Amadou Bamba nekk fii la Cheikh Seydi El Hadji Malick nekk fii la Mawlana Cheikh Ibrahim nekk maam Bu Kunta maam Limaamu Laay te ñun ñii askanoo ñëpp ci ñooñ lañ topp ana ñooñu seen jikko yi ñi bàyyee Cheikh Amadou Bamba jikko yi mu bàyyi yëpp benn rek mun na tabax réew mi yëpp ba ku nekk dee ànd ak moom Baye Niass noonu Alaaji Malick noonu kon boog su nekkee da nga naan man Cheikh Amadou Bamba mooy sama sëriñ da nga naan ana nga ci Cheikh Amadou Bamba ana ma ci jikko Cheikh Amadou Bamba yi Cheikh Amadou Bamba rek doyut Baye rek doyut Alaaji Malick rek doyut mais ana ma ci seen jikko yi ba ñoom keroog yowmal xiyaam danañ mën a siggi ci mbooloo mi leen topp ci kanam yonent bi kon loolu rek lay digal réew mi nañ roy ñooñu suñ leen royee rek ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullah
dégg ngeen mbokk yi jàngale bu rafet bi nga xamante ni kii di Cheikh Waly Ndiaye jàngale na ko nee naa la sëriñ la waaye éducateur la dafay yaraate boo ñëwee ci moom dina la ñaanal mais dina la xamal àdduna dina la xamal ne àdduna du kër nit ku looy def rek nañ ci jiital yàlla sa borom muy jàmbaar di ñaan ko tu yàlla di fajkatu aajo lii sax ñu ñoo ko forcé ngir mu génn def ko ndax nit ñi ñoo ñuy kalaame naan ñu ku mel ni Cheikh Waly Ndiaye dañu ko gëj a gis ci écran bi ñu bëgg ngeen tegal ñu ko ci écran bi ndax ñu amaat numéro am jokkoo ak moom ndax seetlu nañ ne saa suñu jëflantee ak moom rek suñu aajo faju mbokk yi moo tax ñu andi leen ko fii ci seen émission bi nga xamante ni mooy jotaalu xam-xam ci MPROD numéro am 77 461 67 67 am na WhatsApp 77 461 67 67